waa gars yi ziar naa nu bu baax a baax tey ngeen di rey bu sonn nañ leen dem déglu ji Coura Macky ñëwaat léegi jaajëf. asalaamaaleykum monsieur le président maa ngi lay nuyu di la jox sa toogukaay boobu foofu la yàlla teg te ñu bari bëgg faa toog yàlla na la jik monsieur le ministre maa ngi lay nuyu di nuyu bépp sa coworker boo àndal ñëw taxaw fii ma taxaw tey Caroline Faye taxawoon na fii ma taxaw nii tey Aram Diène taxaw na fii ma taxaw nii Lamine Koura Gueye daf fi taxaw ak Blaise Diagne ak Mamadou Dia président Macky Sall xool Sénégalais yépp takkal ma bando ñooñu dinaa ko waxi ñàkk fayda fii monsieur le président dinaa la voteel sa budget xaaral ma ñëw wax la lu tax damay ragaju sénégalais yi laay waxal ndax fii ma taxaw Sénégal gépp man la ñuy xaar pour ma wax damay wax waaye président Macky Sall bu ma ko amuloon ci Sénégal damay continuer di immigré maa ngi sant yàlla bu baax nag ba sama bët yi ubbeekoo ma ni jàkk président Macky Sall ci li muy def ci réew mi budget bii mu génnee pour askanu Sénégal bi ngeen ni doo leen ko voté monsieur le ministre man dama koy voté waaw kay président Macky Sall li mu def ci digg Dakar gi warale ko Sénégal warangal képp ngeen ne doo leen voté budget bii monsieur le ministre dama koy voté waaw kay ma leen di wax ni nag Sénégal jàmm rek moo fi am boo leen xoolee seen bopp ngeen xam ni dëkku Macky Sall bi ya neex yéen ñëpp a jongoma góor ñëpp a jongoma yéen a ngi nii bu leen askan wi xoolee sénégalais yi dinañ ni réew mi neex na ndax yéen a ngi nii macha allah fa tabarakallah yéen a ngi jongoma yow mii doon wax Farba Ngom xoolal ni nga jongoma xoolal ni nga boowee nguuru Macky Sall la barke alxuraanul karim gis nga ko gërëmul yàlla doo gërëm nit gis nga budget bi dañ ko war a voté ndax askan wi jëriñoo ko te gis nga kii ñu ko teg ci loxoom dama kaa seetlu nee naa leen def naa 27 pays ba ma amee fukki at ak ñett laa génn réew mi 85 état di ma fay ma yàgg a yor dërëm ci sama loxo bii immigré fépp Makka rek laa demagul ñaanal leen ma yóbbu naa fa sama yaay dem naa xam nga lan laay wax nañ leen jéem a góorgóorlu bay jaar doole gi ñuy jaay doole réew mi Sénégal ñoo ko bokk àddina bépp ak ñuy seetaan mooy fépp la sénégalais yi ne di ñu seetaan actuellement nii nañ leen waxal sénégalais yi budget bi nañ leen make sure yow Mr. Minister dina dem ci sénégalais yi what's going on in my country what the hell is going on Sénégal mi ngi neex moo dàq ci dëkku Afrique yi Macky Sall is the best president of the world mooy dëgg su dëgg jotee nañ leen koy waxante budget bi amuñu dara luñ ciy wax bu dul ñun ñii askan wi tànn ñu taxaw fii ñu voté ko mu jëm ci askan wi jooy yi ñuy jooy président Macky Sall génnee alal ju day nii ne da koy jox askan wi am ñu toog fii ne duñ ko voté bañkatu Sénégal yi laa leen tuddee bëggu leen Sénégal boo leen bëggoon Sénégal budget buñ fi woote pour mu dem ci askan wi ma ne sama loxo bi nii laay ko ajee day dem ci askan wi laa wax nañ leen bàyyi parparloo ak bëggal suñu bopp lu waay liggéey moom ngay dugal ci sa poste bi sénégalais yee ñu fi tax a toog am na ñoo xam ne bu ñuy wax dama naan shame on you fi ma toog ndax bëggoo Sénégal boo bëggee Sénégal boo taxawee fii I'm gonna feel you Senegalese people dama jóge Amérique
liñ may fay fii la may am Amérique ko ëpp damay létt damay dawal taxi damay jaay faatu la pure et dure mais nag ba président Macky Sall toogee ci réew mi ba léegi ñibbi si rek laa def La parole. way jaajëf sama jaay mais kii nit la wala dof la mais nii la mënoon demee quoi xam naa lii moo tax ñu yóbbu ko assemblée jaajëf sama jaay bëggee naa leen bu baax a baax jaajëf